waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit ñi yéen suñu mbokki waa Sénégal yéen suñu mbokki waa àdduna ci liggéeyu Serigne Cheikh Fall borom ndigal bii nga xam ne daf ko àndeek taalibeem bii nga xam ne mooy Assane Ndiaye Baye Fall ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne dañuy nekk ci réew mi ak bitim réew ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la sëñ bi woote mooy bay dunde Afrique debout ndax Afrique mënuñu ko développé fii ak li ñuy bay ci réew mi duñ ko delloowaat ci biir réew mi ñu di ko dundewaat loolu la sëriñ Cheikh Fall borom ndigal di jàngale moo tax tey jii bi ñuy wootee corona bi nga xam ne dañuy tëj àdduna bépp mu dem ba fële fu ñu naan Touba Gulumbu taxawal fa toolu banaana boo xam ne ci jamono couvre-feu bi tëj nañu fa ñeenti weer ak fukki fan ñuy jëmbat banaana bi banaana boobu nag tey jii moo ñor tey jii ñu indi ko fii Touba di ko baaxee taalibe yi di leen ko jaayee kilo 300 francs au lieu que kilo 600 francs kon yaakaar naa kilifa yépp bu ñu defee ni moom taalibe yépp bu ñu defee ni moom nit ñu baax ñépp bu ñu defee ni moom yaakaar naa bokk na la maamam ja baax ja waxoon maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey ak jaamu yàlla moo yor am réew liggéey ak jaamu yàlla moo yor ab sëriñ liggéey ak jaamu yàlla moo yor képp koo xam ne dangaa bëgg lu baax fii ci àdduna ak alaaxira gañ jëm kon yoon wi sëñ Cheikh Fall borom ndigal woote bu ko àdduna bépp royee ci njàmbaar ak ci liggéey ak ci bëgg yàlla ak ki bëgg taalibe yi jariñu kon crise mondiale bi ñuy wax kon ñun ñi nga xam ne dañuy tudd lislaam yàlla dañu dimbale ba yàlla muccal ñu ci li ñu ciy muccal nag mooy lii sëñ bi def rek bay dundee banaana bi ñëw na banaana ndigal am na carotte ndigal mi ngi ci yoon wi di ñëw am na œuf de poulet ndigal mi ngi ci yoon wi di ñëw am na diwlin ndigal am na rakkal ndigal am na ceebu ndigal am na pombiteeru ndigal am na xeeti maraîchage yépp ndigal am na tamit mango ndigal am na papaye ndigal am na lingom ndigal yooyu yépp sëñ bi da ci wone ni lépp lu ñu bëgg a am buñ ko jaaree ci suñu suuf sii nga xam ne moom lañu yàlla jox mën nañ ko fi amee kon ñu delluwaat ci liggéey ak jaamu yàlla ñu delluwaat ci la ñu sëriñ bi defaloon muy liggéey kon bu ñu delluwaatee ci liggéey rek lu ñu bëgg a def dañ ko def te duñ ko jéggaane kon jaaraama sëriñ Cheikh Fall borom ndigal jaaraama Sénégal vive Africa vive programme yoonu murit vive programme sëriñ Cheikh Fall borom ndigal kon jërë ngeen jëf yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit ñi ñu ngi leen di sant ba beneen numéro ñu defaat waxtu waaw loolu yaram premier point de vente bi mi ngi nekk ci Touba Daaru Tamsir vers héliport après kër Ablaye Wade 300 mètres à gauche ci rajo Touba Fall bi boo ñëwee premier dépôt vente bi foofu la nekk deuxième dépôt vente bi boo demee ca gaar bu mag ci forage bu yàqu ba en face forage bi foofu la deuxième dépôt vente bi nekk troisième dépôt vente boo ñëwee ci rond point garage Dakar bi jëm usine xorom boo doxee juróom benn fukki mètre direction touru talibé yi mondialisation bi foofu la nekk bépp renseignement boo bëgg rek boo ñëwee foofu dañ la ko leeral ba mu leer nañ quatrième point de vente bi mooy Touba Paleen kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal lépp loo soxla ci projet bay dundee bu Serigne Cheikh Fall borom ndigal boo ñëwee ci direction Mourad Tourou talibé yi boo laajee renseignement yi dañ la ko leeral ba mu leer nañ responsable bii di wax ak yow nag mooy ambassadeur visionnaire soldaaru Cheikh borom ndigal Fall ànd ak sëriñ bi ba àjjana di ko liggéeyal ci jaami yàlla yi 77 221 80 81 77 221 80 81 lépp lu jëm ci wàllu bay dundee lépp lu jëm ci wàllu atelier mobile artisanal entretien à domicile divers corps de métier
lépp lu jëm ci wàllu location chaise VIP yu xonq yi ak lu jëm ci wàllu barrière ak lu jëm ci wàllu tapis rouge ak lépp lu jëm ci wàllu bay dundee boo ñëwee ci direction Mouratourou talibé yi ak lu jëm ci wàllu caméra ak lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu son et lumière am nañ partenaires yoo xam ni projet bi ñu ngi ci liggéey ak ñoom lépp nag lu jëmale Touba kanam lu jëmale yoonu murid kanam lu jëmale tuuru talibé yi kanam loolu mooy yéen Serigne Cheikh Fall borom ndigal